mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu taamu di ñu teewlu saay su nekk seen chaîne préférée Tour de Vision TV tey nag ñu wax yéen si lépp luy actualité ñu daal di ko tàmbalee rek ak 145e appel Seydina Limamou Laye bi nga xam ne nag ñu ngi fay xaar mbooloo mu takku si diggante Yoff Cambérène ak Diamalaye ñu wax yéen ba tey si mbirum Tabaski Ngom ak mbirum kii di Moustapha Diop mi nga xam ne moo ngi ci ay tànku ñu lever immunité parlementaire am di Malano Kirlaay moom député ba Moustapha Diop gannaaw ba ñu ko cité ci wàllum lu toll ci 700 millions de francs CFA ne parquet financier bi nag mu ngi doon demandé ngir ñu lever immunité parlementaire ki nga xam ne moo di Moustapha Diop di fàttali it ni ministre de la justice saisiragul benn yoon assemblée nationale jëmale ci wàllum lever immunité parlementaire boobule waaye nag ne bureau assemblée nationale daal nañu di leen convoqué ba suma tey jii ñu ñëw ak yenn ci ab sakkanal bi nga xam ne nguur gi moom la tàmbali Ousmane Sonko moom la premier ministre ñëw ci mission gouvernement bi ne nag dem bi ak dikk bi nekk na loo xam ne dañu ko war a ceytuwaat wàññi train de vie gouvernement bi Guy Marius Sagna ne loolu kay yàggoon na ba ñu ko war a defee ci ab pays bi nga xam ne dafa nekk en ruine dañoo war a sakkanal moom la député Guy Marius Sagna di dénoncer njëndug oto yu cher yi donte ci gouvernement bi la bokk mu taxaw di leen xam ne nag ne war nañoo sakkanal te wàññi njëndug oto yu cher yi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy amal ba tax na mu adressé woon ay questions écrites gouvernement bi ca conseil des ministres bu ñu doon amal ni ki démb moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ci nawetaani ak violence yi ñu ciy amal ñëwit ci commerçant yi ak seen njëkk yi ni ñu koy doxalee ne it le président Diomaye ni daa échoué ci mission bi nga xam ne mu ngi ko doon dox jëmale ko ci wàllum CEDEAO ndaxte ak médiation bi nga xam ne mu ngi ko doon amal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne antuwul jëmale ko ci diggante Mali Niger ak Burkina Faso ngir ñu mën a delluwaat ci CEDEAO ne mission bi nag antuwul benn yoon ndaxte Mali Niger ak Burkina Faso mujjee nañoo quitté CEDEAO définitivement ñu xuus ba tey ci wàllum Lat Diop ne tey jii nag dina jàkkaarloo ak juge d'instruction ba gannaaw ba nga xam ne yoon tegoon na ko loxo placé woon ko sous mandat de dépôt moom Lat Diop weerum septembre ba nii ancien ministre ancien directeur général bu LONASE moom Lat Diop dina jàkkaarloo ak juge d'instruction ba sum tey jii ngir ñu dégluwaat ko ci dossier bi jëm ci wàllum détournement de deniers publics extorsion de fonds ak blanchiment de capitaux jëm ci lu toll ci 8 milliards de francs CFA ñu ñëw ci bilan accident bi nga xamoon amoon na ca Réfane ne bilan ba nag mujjee naa yokk ba fi mu toll nii fukk ak ñetti doomi aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan gannaaw ba nga xam ne ab daayira bu jóge woon fii ci Parcelles la woon demoon ci màggalu Kazu Rajab bay ñibbise amaloon boobule accident niki démb nag ñu ngi toll woon ci fukk ak ñaar yu ci ñàkkoon seeni bakkan ak 8 personnes yi nga xam ne amoon nañu ay blessé donte ñetti ña dañoo amoon ay blessé yu doy waar kenn ka ci ñoom nag mujjee naa ñàkk bakkanam ba bilan ba yokku na fi mu toll nii fukk ak ñetti doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan moom Amadou Ba ancien premier ministre taxaw di ci yooyu yàbbi di plaider nag ab mesure d'urgence ngir accident yu bëri yi mën a wàññeeku ci réew mi ñu ñëw ci wàllu Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne nag ab jàmbakatu diw la ne moom Mame Ndiaye Savon nag daal nañu di ko convoqué ba suñu tey jii ca cybersécurité ne li ñu ko convoqué nag bokk na ci ay accusation yi nga xam yëkkati woon ne ko teg ko ci tiktokeur bi ñuy woowee engagé ñëwit ci scandale bulet yi ne moom Alima Sipo def na ci yeneeni révélation yu bees tàkk di wax nag fi muy jëlee pommade yi tudd ci turu ki nga xam ne nag moo di Ma Awa ne Malika la dëkk ne Ma Awa mi nag moo koy jox ay pommade yi nga xam ne ñu ngi koy tuddee infidèle ak caviar moom Alima Sipo mu taxaw di xam ne nag ne lii muy defar di ko jaay xale yi jigéen ñi di ko utiliser ne moo ngi ko jànge woon ca Côte d'Ivoire waaye nag li gën a doy waar ci jàng mi mooy que ne moom Alima moomile amu ci benn diplôme du benn diplôme bi nga xam ne fësal na ko buy wane ne am na droit ci lu muy def di jël ay produits chimiques di ko jaay xale yi jigéen yi nga xam ne ñoo ngi koy jëfandikoo di ci am
am ay complications ci seeni ay yaram. teg si moom Alima Sipo déposition inspecteur pharmacie yi nga xam ni def nañ ko bokk na ci li nga xam ne gën na koo dugal moom Alima ne gannaaw ab appel à candidature bi nga xam ne def nañ ko ci état bi def na ko ci ndaw yi nga xam ne bëgg nañoo génn jëm ca bitim réew ngir daan seen doole ci wàllu woowee kii di Abass Fall ministre du travail de l'emploi et des relations daal di ci yëkkati ay kaddu moom Abass Fall mu ñëw ci wàllum coopération italienne bi nga xam ne am nañ ko nekk nag ay contrat saisonnière jëm ci wàllum 3 ba juróom benn weer ñëw ci wàllum migration circulaire Espagne bi nga xam ne nag altine bu ñu jógee ndaw yi tàmbali woon nañu dem di déposer seeni dossier gannaaw ab appel à candidature bi nga xam ne état bi def na ko di xamle nag ne am na ab contrat bi nga xam ne jàll na seen diggante ak réewum Qatar moom Abass Fall muy ñëw ci wàllum 370 ndaw yi nga xam ne ñoo ngi doon déposer seeni ay dossier ngir jëm sa Espagne ca wàllum bawas boobule di xamle nag ne bu ñu paree ñoom ndaw yooyu dañuy dellu sewaat seeni réew te gouvernement bi dina bàyyi xel bu baax a baax ci seen nekkin ca Espagne ne li ci gën a neex nag mooy dinañu amal ab inspecteur du travail ca Qatar ngir mu yor wàllum protection liggéeyu ndaw yooyu nga xam ne ñoo ngi fay dem di xam ne tamit ne voyage boobule amul benn frais de dossier direction de l'emploi mooy jël en charge processus recrutement bi ba ni gone yi di tàmbalee seeni liggéey ne ci liggéey boobu nag nga xam ne gone yi war nañoo dem ca réewum Espagne ngir defee ko fa ne gone yi nag ku ci nekk ci ñoom war naa laala lu mat 2000 euros weer wu nekk Amadou Chérif Diouf nekk inspecteur d'État au Sénégalais de l'extérieur moom nag taxaw di xamle ni lii yëpp ñu ngi ko defee ci wàllum jubal jubbanti ndaxte nag journée buuxante bu metti bi ñu daj tax na ba léegi nag dépôt candidature yi dañu koy defee en ligne ba tax na am na ab lien bi nga xam ne daal lañ di ko fësal ngir candidat yooyule bañ a dem di renwati moom Amadou Chérif Diouf ne lu ñu prévoiroon ci at mi nag mooy ndaw yi demoon fa daal di liggéey juróom-ñett ba juróom-ñeenti weer moo nekkoon seeni mbëbët di xam ne nag ne lii bokk na ci ñetti poñ yi nga xam ne moom la le premier ministre Ousmane Sonko fësaloon ci déclaration de politique générale bi mu doon def ne mooy ñetti poñ yi nga xam ne nag kii di le premier ministre Ousmane Sonko tegoon na ko ngir xeex wàllum immigration irrégulière ne ñetti poñ yi nag bu ci njëkk mooy création d'emploi ñaareel ba di lutte contre les trafiquants ne ñetteel ba nag moo nekkoon ñu créer benn voie bu régulière benn voie bu légale ngir ndaw yi nga xam ne bëgg nañu dem tukki ñuy fàttali ba tey ni programme emploi 1000 emplois au Sénégalais au Qatar yi nag nekk na benn partenariat bi nga xam ne signé woon nañ ko depuis 2014 ak le ministre des affaires étrangères bu fi nekkoon di Mankeur Ndiaye moom nag moo ko signé woon 2014 waaye ba ni kenn doxalul woon boobule partenariat ne partenariat boobule nag gouvernement bi fi nekk ne dina ko tàmbali ngir ndaw yi mën a am ab xëy moom Abass Fall ministre de l'emploi taxaw di xamle ca RTS nag ne dootuñu bàyyi seen ndaw réew mi ak seeni ay BTS ak licence ñuy jël gaal yi di des ci géej gi di xamle it ne 1000 postes yi nga xam ne dinañ ko jël ci Qatar nag bokk na ci secteur technologie médecine science ak logistique moom Abass Fall di xamle ne gouvernement Qatar nag dafa sàq woon ci nguur gi ngir mu financer wàllum voyage délégation ndaw yi nga xam ne dinañ fi jóge ngir dem foofu daana ji seen doole waaye bu ñu ñëwee ci premier ministre Ousmane Sonko et son président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dañoo daal di décliner boobule offre ne duñu ko nangu benn yoon ne dañoo bañ ba tëdd ci suuf ne gouvernement Qatar du fayal benn yoon ndaw yi fi jóge seeni voyage ñuy dem foofu ngir liggéeyi moom Abass Fall ba tey mu ñëw di xamle ne lii nag nekk na opportunité bu mag ab opportunité boo xam ne képp kuy ndaw rek soxla liggéey war nga ko mën a saisir ne ñoo ngi soog a accès ci nguur gi kon nag seen programme économique ak social moo ngi tàmbalee jël forme Abdou Karim Sall ancien ministre d'État taxaw di xamle ne lii nag rawul échec ne lii échec dong la lii mooy esclavage des temps modernes Abass Fall taxaw di ko tontu ne suñu ñu laajoon 100 000 jeunes sax dañu leen koy jox ndaxte lii nag yàqul dara ci développement Sénégal
ñu xuus ak yenn ci wàllum Donald Trump mi nga xam ne nag moo ngi ci ay tànku delloo si lu toll ci 1689 doomi sénégalais yi nekk ca États-Unis di daan seeni doole nekk ay doomi réew mi moom nag Donald Trump nekk na li nga xam ne waxoon na ko laata muy toog xamle woon na ne bés bu toogee dina ko def daanaka dafa nekk di tenir promesse am moom Donald Trump ndaxte fi mu toll nii nag bëgg naa delloo si gu nekk réew yooyu na la ñu ñibbisi fii ci Sénégal mu toll ci 1689 doomi sénégalais. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi di leen jox dig daje fii ci seen chaîne préférée Tour de Vision TV ci bépp actualité di leen fàttali it ne bu leen fàttee abonné te ba ci cloche bi ngir ngeen mën di jot bépp notification jërë ngeen jëf.